wansur alayya barakatil baqara yaa man yuwajjihu li xayri saqara. bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. del si waat nañ ci sunu majlisul xasaayid bu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne ak waxtu jot ci heure bii. tey la sunu ñeenteelu jotaay ci sunu xasida ak taysiru asir fi salaati wa taslimi ala albasiri wa nasir li abdillahi wa qadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummiyil habibil alil qadril azim jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yu mel ni démb ñu ngi daane woon ci wansur alayhi barakatil baqara yaa man yuwajjihu li xayri saqara. ñi nettali woon lenn ci ngëneelu suratul baqara. waxoon nañ suratul baqara fi mu wàcc te mooy saar wi njëkk a wàcc madinatul munawara. mooy saar wi njëkk a wàcc madinatul munawara waaye bu ñu la laajee alquran ban saar moo ci gën a gudd suratul baqara la. alquran ba alquran jeex suratul baqara ci gën a gudd moo ci ëpp. mboolem saar yëpp nag amul bii amul baax. naka noonu itam lu mu làqee ngëneel yi buñ la laajee ban laaye moo gën ci laaye waxoon naa leen saar yi buñ la laajee ban saar moo ci gën mooy fatiha waaye buñ la laajee saar wi ci gën a gudd mooy suratul baqara waaye laaye ju ci gën suratul baqara moo ko ëpp. muy allahu la ilaha illa huwal qayyum laa taqu sinatun wala nawmun. te gis nga la muy gàtt-gàtt turu yàlla yu ci daje yi. suratul baqara saar wu bëri ngëneel la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na faral di wax ne bu leen def seen néeg yi muy bàmmeel. seen biit kër yeeg seen néeg yi bu leen ko def muy bàmmeel. lañ ciy déggee rek mooy bépp kër guñ ko du jàngee moom suratul baqara maanaam moog bàmmeel ñooyam. daan na wax ni itam suratul baqara de képp ku ko dul jàng maanaam barki du la yomb doo am barki. na ko noonu laaye jii di allahu la ilaha illa huwa waxoon na ne képp ku ko jàng julli gune saa yooyu jullee jàng ko nee na dee rek moo lay tere dugg aljana mooy laahu la ilaha illa huwa. na ko noonu képp ku ko jàng guddi nañu ko waxe woon démb quartier ba tout ba fajar yàlla di garante. moo xam sàcc la moo xam kuy fetal la kuy gaañ la dem jàngoo ko rek yàlla musal na waa quartier ba fajar. waxuma laa yéen ñëpp nag ngeen jàngo kenn nit rek laa la wax nag quartier lëmu laaye ji romb na foofu ak yamuy def yëpp. na ko noonu képp ku ko jàng ñetti fan saytaane ku ko jàng ci kër ñetti fan saytaane dugg ci biir kër gi. loolu itam bokk na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon rawatina ñaari laay yi ci mujj nga xam ne yonent bi dafa wax ne man qaraa ayatayni min aaxiri suratil baqara kafatahu. képp ku jàng ñaari laay yi mujj ci suratul baqara li ko dalee amana rasulu ba ila axiri ñaari yool ku ko jàng bala ngay nelaw nga jàng ko ne ne mel nga ni ku taxaw mboolem guddi gi di naafali ba bët set waaye suñ borom fagal na la mboolem ay wu nar a kopp ci guddi gi koy suñ borom fagal na la ko. kon saar la woo xam ne saar wu bëri ngeen la. kon mu wàcc Madinatu Munawwara toll ci nañ ko jàngale woon démb 285 laaye bu dee riwaayatu warsa ndax sëñ Tuubaa li ëpp lam daan jàngee mooy riwaayatu warsa. Xafsa bi nag moo ëpp benn laaye mooy 286 la moom. kon itam loolu mat na bàyyi xel kon saar wu bëri ngeen la ngóob. moo taxoon démb mu ne wansur maa ngi lay ñaan nga wisare alay sama kaw barakaatil baqara barkeb suratul baqara. kon maanaam sëriñ Tuubaa dafa yéeme maanaam barkeb suratul baqara secret yay jalaa ñoo mbóot yi yëpp yi ci suratul baqara barke ba nee na nga ko këpp suñ kaw. xanaa bopp moom mooy wax boo xam ne dafa fin moom waaw barke ba ci bopp na nga ko jël na ko ñokket. xam nga sëñ Tuubaa bi ñu demee ci géej gi gars yi daan nañ jàng alxuraan ngir lan bañ mu del si. am na noonam yoo xam ne yeggoon nañ foofu ngir bañ ko daan nañ jàng alxuraan ngeen bañ mu del si waaye sëñ Tuubaa neen ba may dem secret alxuraan la yóbbaale barke ba laa yóbbaale. kon barke bi moo tax sëñ Tuubaa moomu alxuraan ndax lu ko neex def ko ci ndax xasida yi alxuraan la. fu ne mboolem laay ji suñu borom taggee yonent bi salaay salaam sëñ Tuubaa bind na ci xasida. mboolem laay ji suñu borom taggee yonent bi laa la wax nag sëñ Tuubaa bind na ci xasida gi. sëñ Tuubaa dafa ñëwoon rek ngir di firi alxuraan moom. nu mu mën a firi alxuraan moom rek moo ko mën a firi alxuraan fii ci kaw suuf.
moo tax xasida yi maanaam jëmmi alxuraan yuy dox la waaw yaa man yow yaay ki nga xam ne yow yàlla yooju da nga jëmale li xayri yi mu jëm ci kudul man saqara turu safara wuñ daan saqara maanaam aw tur la ci turu safara yi xam ngeen ne safara juróom-ñaari buntu la fatiha mii ñu romboon juróom-ñaari laaye la laaye bu ne boo ko jàngee ñi tëjal la benn buntu ci buntu safara boo jàngee fatiha yëpp ñi tëjal la juróom-ñaari buntu safara yi fatiha dafa bëri ngëneel moo tax da nga gis léeg-léeg ñi ne saar wi ci lii lay wax saar wi ci tawhid lay wax saar wi lii lay wax lii lay jàngale waaye fatiha dafa ndam bi yëpp lépp lay jàngale moom bàyyiwul dara ak la muy gàtt-gàtt doon te juróom-ñaari laaye la suñu borom faye ko yonent bi na ko jox nañ la juróom-ñaari laaye yu ñu wàcce juróom-ñaar yu ñu wàcce ñaari yoon wala qad aataynaaka sab'an minal masaani jox nañ la juróom-ñaari laaye yu ñu wàcce ñaari yoon nga xam ne loolu mu ngi koy junji njëgg ma Aboo Jahlin yore woon suñu borom jox ko nag la gën njëgg ma na ko wal qur'aanil asiimi laa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum loolu amul solo lii moo ko ëpp solo kon Faatiha mooy umul kitaab mooy nday téere bi maanaam mooy jëmmi alxuraan mooy alxuraan ji yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nee na ko nag wa xayraha mu ne ko ak lu dul buntu saqara wa ma adraka ma saqaru aw tur la mu ne wa ma adraka ana lëf lu màgg lan moo la xamal ma saqaru lan mooy safara saqara aw tur la ci tur safara yi buñ la ci dugalee maanaam du desal sax de sa deru yaram bi yépp lay lakk ba mu ñor xomb laa tubqi wala tasaru lawaahatun lil basari alayha tis'ata asara bëkk néegi safara yi suñu borom nee ne fukk lañ ak juróom-ñeent waaye loolu bu koy wax ngir yéefiit ñi lay fitnaal di leen natt waaye ku nekk xam na ne benn malaaka rek mën naa kutum nit ñëpp dugal leen safara waaye loolu bu koy wax ëpp nañu loolu te booy xool bismillahi rahmaani rahim booy xool araf yi rek fukk lañ ak juróom-ñeent tolloog bëkk néegi safara yi kon képp kuy jàng bismillahi rahmaani rahim la muy tegtale nag mooy doo dem safara ndax jëmmi yërmande la moom bismillahi rahmaani rahim moo tax gis nga suratul tawba indiwut ko yërmande lay jàngale te saar dafa ñëw rek di wax ci ay mbir moo tax àndatoo bismillahi rahmaani rahim moo tax mu ne ko wa xayraha ak lu dul buntu saqara ndax safara am na juróom-ñaar laxaa sabxatu alquran ay wax laxaa sabxatu ñeel na ko juróom-ñaari abwaabin ci ay buntu te li kulli baabin minhum juz'un maqsum waaye nag safara bi féetee kaw mooy jaxanama moo ci gën a woyof waaye boo déggee woyof nag boo tolloon fii ala sabilil misaal jaxanama toll fee nga toll fii boo séenee jaxanama rek yaa ngi commencé ñor waxuma la nag safara yi ca biir a biir ak xaawiya nga xam ne wa ma adraka maa hiya naarun xaamiya innal munafiqina naafiqi foofu lañ leen di dugal innal munafiqina fii darakil asfali minan naari walan tajida lahum nasiran coy kon mu ne wa xayra ak lu dul buntu saqara ndax safara am na bu ñëw wax lasa